Bonsoir, assalamualaikum sama gars. Dalee ak jàmm seen Diayle Pro votre chaîne de technologie di leen bëgg di leen siyaar lu bëree ba di tuppi jéglu baax a baax di leen wax ne képp ko xam ne gan nga ci seen abonné ko na nga abonné like partage di leen bës bouton s'abonner bi da ngeen di like vidéo yi am na solo trop da ngeen di def seen i commentaire tey dañuy indi benn accès bu am solo ci Google Chrome pour na nga def ba porter sa adresse pour porter say données ci say données yëpp xam nga ak say numéro téléphone ba nga xam ne kenn du la mën a identifier yooyu noonu kon nga porter say données daal tey mënu leen fàttali am di leen ñaanal képp ko xam ne abonné ko na nga abonné let's go moo leen après da ngay ñëw ni Google Chrome après nga ñëw ci trois petits points après nga ñëw fii ñu la bindal paramètre après nga ñëw boo ñëwee paramètre da nga ñëw ba fii ñu la bindal adresse et autres bii nii moom nga ñëw nga cliqué ko bu cliqué ba fekkee mu def nii enregistré fi ñu daa bindal enregistré renseigner les adresses daa lay bindal YD daal di fa compte les numéros de téléphone et les adresses email et les adresses livraison après nga koy désactiver boo ko désactiver rek jeex na di nga mën a sécuriser sa compte sécuriser sa téléphone sécuriser sa numéro téléphone sécuriser sa données yëpp ba nga xam ne kenn ci mën a am accès pour loolu boo ko defee day tax kenn mën a am accès ci sa données di nga mën a sécuriser sa compte yëpp boo ñëwee boo ko désactiver rek jeex na kenn dootu mën a am accès ci say données di leen jox dig daje nag ci yeneen vidéo dina wax ne kenn ko xam abonné kon na nga abonné partager te like vidéo yi